salaamaaleykum Jama TV d'abord maa ngi nuyu ñëpp sant yëpp waaw man de Abdoulaye Diallo laa tudd maa ngi fii Wakam tali américain coiffeur Wakam fii taglu quoi. ñu am mbégte bu baax a baax depuis kañ nga commencé liggéey bi. bon man ancien la léegi parce que depuis 2002 maa ngi si. waaw nu mu néew def naa ci 22 ans 23 ans maximum. ñu jublu màggal Touba ñu ne 18 safar depuis biñ ko commencé ba tey naka nga gisee li nga xamante ne mooy clients yi dañuy gën di ñëw wala dañuy gën di yokk. waaw loolu na bon su fekkente ni dem na ba màggal bi commencé clients yi day am liggéey bi day jàll quoi carrément mais su demee bañ ne comme ni tey suba mooy màggal bi liggéey bi day arrêté daanaka gisoo maa ngi toog ni instant bii nii. mais sant yàlla waaye nag bu demee ba mu préparé wu gars yi commencé nañ dem liggéey day am carrément mais buñ demee ba buñ ne suba mooy màggal bi kon loolu liggéey bi day xaw a dàgg quoi waaw instant mi ñu ngi toog di ataaya mais sant yàlla quoi. ndeysaan léegi ñu gis ne Touba dañuy wax ne yenn xeetu wat yi bëgguñu ko genre yooyu tey ñi doon dem ku xam sëñ Touba xam ne bu wootee rek sell la woote. est-ce que tey ñi la doon commandé ay wat ay dégradé ay black genre yooyu wala ñoom daal dañuy ñëw watu comme ni ñu doon watoo ou pas wala am na changement. non si am na changement ren am na changement parce que gars yi bëri dañ doon watu dégradé quoi mais léegi dañ ne affaire bi léegi dafa changé ku watu dégradé du dugg si juma bi ak yooyu léegi dañuy changé dañuy def rasé ñenn ñi obligé wu def ndel sax. da ngay gis nit ki dégradé la defoon mais kon ke màggal bi ñëw ne day wotu ndel ba mu set wecc ñenn ñi def rasé simple génne eti fort dem waaw. en tant que watkat ngay wat di wat n'importe quel mode di ñëw mais bañ dem ba Touba ñu ne na wat yi sell loolu ban njàngat nga ci am. waaw loolu sant la loolu si ngom-ngom bi la nekk parce que xam nga tamit nit ki booy nekkee di julli wala di dem si juma wala nga dem lu mel noonu sëriñ bi moo wote comme ni ñu koy mun a waxee da nga war a correct da nga war a set da nga war a sell nga watu lu naay xam nga waaw mooy loolu quoi waaw. daa mel ni tamit xaaw ngeen wéet surtout ma oto yi demuñu dikkuñu ban jàngat ngay defaat ci borom Touba ba bu wootee doo gis kenn ci dëkk bi daanaka yéen watkat yi ngeen wéet jaaykat yi wéet et consort pour dernière question. waaw loolu moom kay yow yaa ko gisal sa bopp yaa ngi gis dëkk bi nu mu mel waaw bu màggal ñëwee moom dëkk bi day weet comme day mel ni lendemain tabaski rek daanaka Dakar noonu lay mel. waaw mais sinon alhamdulilah ça va ñu ngi sant instant bii nii daal xam naa à partir de mardi la gars yi commencé ñëw mais instant bii nii dafa wér yaa ngi gis kalandoo sa amatul taxi bareetul waaw oto yi dañ doon gaare sama buntu place dimanche bi boo xoolee bii rek moo fi nekk mooy loolu. waaw sëñ bi noo tudd ak foo dëkk. Aliou Lo Wakam. Wakam nga dëkk. waaw depuis kañ yaa ngi yëngatu ci njaay. depuis mu ngi bëgg a yàgg depuis ay 304 ans yooyu noonu. tey ñu ne 18 safar wala màggalu Touba jub si maanaam si côté njaay mi maanaam da nga gis ne tey ñi nga xamante ni mooy clients yi wàññeeku nañ wala da nga gis ne ñu ngi gën a yokk. non clients yi moom wàññeeku nañ instant bi moom. waaw instant bi moom daanaka Ndakaaru moom neen nekkatut fi gaan waaw. ñu gis ne tamit fële ca Touba bëri na taw bi nga xamante ne dafa bëri trop yan xeetu daal la yëfi gars yi di gën a jënd parce que ak taw bi yooyu noonu. waaw taw bi yooyu noonu xam naa ne ay daal yi gën a ñeme ndox daal yooyu noonu moo ci gën a kii daal mais daal yi nga xam ne dafa xaw a ragal ndox moom yooyu moom gars yi duñ si dee gën a sawar naa bu ñu demee bay ay ñibee yooyu noonu moom dañ si dee sawar moom mais comme taw bi nii moom daal yu gën a ñeme ndox yooyu lañ si gën a bëgg. ban jàngat nga am tey fii nii daan doon bëri ay nit foo gestu mu mel ni daal làmb bu tas tey nga dem ba pour nga gis oto sax day xaw a jafe loolu ban jàngat nga ci am ci dayo borom Touba. xam nga rek ñi nga xam ne sëñ bi lépp sëñ bi moo ko waral rek bëgg Serigne Touba rek moo tax loolu yëpp moo ko waral waaw. macha allah maanaam dañ ci jàngee que ne borom Touba nit ku màgg la daal. waaw nit ku màgg la waaw ku sell waaw. maanaam économiquement parlant Touba dañuy ne bu jotee économie bi day dox nit ñi dañuy jarle mais tey boo doon xayma sa chiffre d'affaires est-ce que yaa ngi am satisfaction wala yaa ngi am rentabilité ci li ngay jaay par rapport ak ni mu doon demee. waaw sant yàlla bu baax alhamdulilah ndax njaay moom moo demee noonu parfois événement mën na jot
nga jaay normal des fois mën na nekk tamit ñàkkan doon événement yooyu noonu tamit nga jaay comme li nga daan jaay rek mais nag lu am rek nga xam ne ni loolu moom la suñu borom dogal daal. ci looy tàggatoo ak ñi dem màggal loo am loolu di wax. waaw kanaa bu ñu demee ñi ñaanal ñi rek waaw ñi xam ne comme màggal moo lay yóbbu ñu def yëfi màggal rek incha allah. wala gën a yéem ci bërëm Touba loo xam ne mos koo dégg ci moom muy kéemaan. bëri na kay moom. exemple. nu muy dajale nit ñi ak yooyu noonu affaire yooyu noonu rek xam nga rek tey di maanaam ay jaar-jaaram xaw a yéeme lool nga xam ne nii daanaka ku si borom xam-xam boo si toog rek bu la nett lilee rek da nga gën a waaru si moom da nga ko gën a bëgg gën ko sopp daal. maa ngi lay delloo nuyoo man Baye Seck laa tudd maa ngi dëkk Ngaye Mékhé waaw côté Ngaye Mékhé daal. tey naka nga gisee li nga xamante ne màggalu Touba njënd na meeg jaay bi maanaam client yi yaa ngi ràññee seen wàññeeku maanaam ci mbir mi ou pas. waaw tey de clients yi ni ñu waroon bare moom bëriwuñ noonu ndax ñëpp ñoo dem ci dëkk bu mag ba di Touba comme ni client waa màggal gi demee jaaykat yi tam noonu lañ demee ñoom itam defari seen affaire foofu ndax itam foofu la lépp gën a doxee daal période bi waaw. léegi ñu gis ne ñu si bëri dañuy jënd di yóbbu Touba ñenn ñi dem ba yegg door a jënd yow est-ce que arrivé na ay cas yoo xam ne ci màggal gi nii ñu bëri dañu bàyyi seen i te ñëw jënd ngir yóbbaale. waaw day am fii gars yi bu ñuy waaj màggal gi am na ñoo xam ne li ñuy yóbbaale Touba yëpp dañ koy fàggu fii doo ko dem ak moom am na ñoo nag dañuy dem ba Touba ñu jënd foofu mais lépp ci waa Dakar waaye moom dañuy fàggu fii rek teg ci seen oto yi yóbbaale waaw. naka ngay gisee fii nu mu daan xumbee coow bi oto yeeg pollution bi nga dem ba benn nit woote muy sëñ Touba dëkk bi ne yaraax ban jàngat nga ci am. jàngat bi de moom xam ni ki woote daal ku màgg la ku tedd la ku sell la ku baax la ku doon liggéeyal boromam la itam ba boromam fay ko fii ci àddina lu bare am lu bare itam lu mu ko dencal ëllëg fay googu na mu war ne bis bi ñëwee ñëw leen sant la ma ci yàlla loolu moo waral moom bisu màggalu Touba moom su ñëwee lépp Touba rek moom lépp activités yi lépp rek loo am rek da ngay bëgg a dem Touba daal loo yëngu nga yëngu ji ko Touba rek loolu mooy waral loolu daal. lan moo la gën a marqué ci borom Touba loo xam ne yaa ngi koy dégg ci moom. borom Touba de nit ku màgg la nit ku tedd la jaam bi yàlla la ku liggéeyal borom la ku boromam fay la itam ku joxoon léppam borom la waaye ku boromam fay la nag ndax boo gisee mbiram mii rek war na laa yee daal ni borom Touba daal kenn la waaw. dernière question lan ngay tàggatoo lan ngay dénk ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem Touba ndax dañuy wax daa am ñuy gàmmu am ñuy ras dem ñooñu noonu di dénk. waaw sëñ bi Touba de moom képp koo xam ni waañ nga dafa dem rek defaral sa xol defal sa jikko ndax bis ba borom dafa woote bisub sant yàlla mu ni ñëw leen santale ko yàlla santale yàlla nag nit wax na ne ñuy sante suñu borom moom jàngal nañu ko kon képp ko nga xam ni yaa ngi dem Touba ca lu baax loolu tax laa jóg waaw da ngay jéem a jaar ca lay tax a am lu baax la waaw boo wootee nag am na ñeneen ñoo xam ne leneen leen yóbbu ñooñu nag moom seen affaire la waaye daal borom Touba daal lu baax rek la woote waaw ku fa dem daal sàkkool lam diglee nga jaar ko ca nga sàkko ko ci nam ko diglee rek jaar ci yoon wa rek da nga daje ngërëm loolu ak tawféex jooju waaw. macha allah ñu ngi lay sant di jërëjëf tubaarkàlla waaye sant naa leen gërëm naa leen man nii maa ngi waaj léegi nii waaw pour dem Touba rek. Touba jot na xataay bi noo leen koy dundee. lañ koy dundee xanaa ñu moytu oto yi rek attachement yi particulier yi rek loolu la ñu war a moytu quoi. est-ce que seen liggéey mu ngi dox bu baax a baax. comme ni mu doon demee. ñu ngi liggéey normal ñu ngi liggéey normal sant yàlla rek ne gën a moytu tasimaan yi seen xol yi ñoo baaxul waaw. léegi dañoo gis ne comme borom Touba woote na dëkk bi ne selaw loolu ban jàngat nga ci am gisoo benn oto benn moto bëreetul ban jàngat nga ci am. loolu kay yaa ma gën a xam ci affaire bi loolu yaa ngi gis ci affaire bi Touba woote nañ ñëpp wuy nañ Touba macha allah yàlla ñu màggal bi jàll jàmm. mais daa mel da nga yaa xam taxal nga wax ak ñun maanaam noo gisee dëkk bi nga ne seraw wala yow mi ñu supporté nii sax dañoo si lu boo gisee dëkk bu mel nii xam nga rek jëm Serigne Touba rek moo tax dëkk bi wéetee nii quoi ñëpp wuy ko quoi ñu jébbalu ko quoi noonu laa gisee action bi quoi. comme ni ñu koy waxee rek tey ñu ngi toog ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Diouf di ko xamante ne
mun nañ wax ne gaa bu fekkee ne sax maanaam du yu bëri li muy def ay sorties médiatiques mais kuy wax xalaatam la ci dëkk bi ci anam bi mu gën a rafetee ba tax na tey ñu ñëw waxtaan ak moom quelques minutes rek ci nan la gisee relation mag ñi surtout ñoom maam Borom Touba ñoom El Hadji Malick mag ñi en général mais avant loolu ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokku téléspectateur yu Diama TV salaamaaleykum sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu man tamit ma nuyu leen jaajëfal leen maa ngi tudd Cheikh Tidiane Diouf Wakam Cheikh Tidiane Diouf dëkk Wakam suñ cosaan nag mu ngi doon somb ñëpp xam nañu histoire somb nag ñun suñu histoire somb la waaw Cheikh Tidiane Diouf Wakam ñu ngi leen di dalal tamit di leen encouragé tamit waaw ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax ndax lii moo bëreetul ci jeunesse bi léegi comme yéen ñii dañuy découragé loo jeunesse bi yéen ñii encouragé loo jeunesse bi ci liggéey ak jaamu yàlla ci ngeen bokk ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. macha allah si jeunesse boobu sax nga wax ci la ñuy dugg tey xam nañ ne comme ni ko Touba di wootee Ndiassane Tivaouane di ko wootee mag ñi certainement amoon nañ benn relation tey boo bëggoon dénk jeunesse bi comme maam Borom Touba comme buñ demaatee sax si yeneen xeexoo xam naa dinañ ñëwaat sax gën ci yaatal mais liñ si bëgg tey mooy comme maam Borom Touba li mu seqoon ak mag ñi ndaw ñu bëri tey bëgg nañ ko yàq tey lan moo war a mun a doon respect boobu noonu ndaw bi mu war a mun a am ngir sàmmale mag ñi amoon comme relation. waaw alhamdulilah rabbil alamin ñuy jégal bu baax a baax nag xam nga mag ñooñu ku ciy wax ku ne li as tuuti la nga dégg ci ñoom moom nga mën a wax benn bi maam Borom Touba nga wax mu ngi tuddoon Cheikh Ahmadou Bamba. boo tudde boppam xaadimu rasul donc woyofal boppam dëgg-dëgg moo tax mu ne xaadimu rasul li xew léegi nag mooy xëcc maqaama moo fi xew léegi mais moom soo déggee waxam dëgg-dëgg am na cër bu mu cëraloon boppam woyofal boppam lool ndaxte ñu bëri na ñu naan man maay diw mais moom dafa ne mooy xaadimu rasul donc am na ouverture boo xam ne ku ci seetoon rek woyofal waaw ku dégloon seetloon mbindam ak dégloo xam bokkul ak li nit ñi di junj ci kaw bokkul. mu am solo bu baax ñu gis am na tarixa yoo xamante ne comme murit ñëw di dingat xaadr wala xaadr dingat laayen wala laayen loolu en tant que koo xamante ne citoyen la yow loolu ban appel nga mën a lancer jeunes yi nan lañ mën a def ba sàmmali Ahmadou Bamba amoon ki nga xam ne moom mooy Maam Maodo Malick si côté boobu. alhamdulilah rabbil alamin xam nga ñun ñu ngi dëkk côté Gossas Cheikh El Hadji Malick Sy li taxoon bëriwul woon tànk foofu mooy da doon gis ne su jógee fële est-ce que dina mën a egg Touba wala yooyu moo taxoon moom mu limité wu. relation mag ñi amoon ku nekk dafa respecté woon sa bopp respecté sa morom soo amee taalibe bu dem fële da koy seet. su dee gëm moo ko fa yóbbu njàng da nga doon gis taalibe bu jóge fi dem jàngi fële loolu nag bëreetul gis mag ju bind xasida ci keneen bëreetul amatul léegi li am mooy diingat te doo ko teg fenn amul cosaanu mag ñi julit lañ doon woote mais du woon problème tarixa julit kese lañ doon wax ku gëmul yàlla sax da nga doon jubóog ñoom suñu maam bi muy seede Sëñ Tuubaa boobu pourtant du woon julit déedéet. mooy ban maam exactement sax. bu suñ ko mën doon bu muy seede Sëñ Tuubaa du woon julit léegi li ko mayoon mu seede ju rafet jooju. pourquoi pas les musulmans. ok voilà ci Bour Sine boobu sax gis nañ ne chaque 7 juin surtout ca Jaxaw day am ndaje bu rëy boo xamante ne vraiment dañ ko fay gis comme ni nga ko waxee sax yàgg nañ ko dégg ba mu koy seede. taxuloon mu waxagum baatu ashhadu an laa ilaaha illallah loolu ban jàngat lañ si war a mën a am. mooy li ma la wax nit dëggu gis dëgg wax ko loolu ci nit la bokk nit dëgg waaw mais su doon comme li genre yi ay dinga non gis nga nit ñi nañu encouragé nit ñi ci jaamu yàlla jubal kese jubal te jub mais quant à ay dinga tak yooyu moom dëgg amul solo limité sa bopp territoire ku nekk da ngay limité wu sa xam-xam bi mu toll xam jéem a gëstu leneen tamit baax na ci mais boole ci bañ cee boole lu bokkul rek waaw. léegi
avant dernière question laa la bëgg a laaj parce que ci say wax biñ déggante ma ne la ndaw ñi benn lañ woon mag ñi benn lañ woon xam naa nag dégg-dégg la laaj nga ne ma noonu nekkuñu woon benn ku ne da nga téewoon la nga nekkoon respecté ko loolu lan lañ si war a mën a dégg en tant que ci maam borom Touba ak ci keneen. liñ ci war a dégg mooy man tey jii su ma gisoon kuy dem Touba ñuy waxtaan soo ma laajee waxi baati naa la soo demee am naa mbokku taalibe tudd Abdou Baaxe bokkuñu tarixa mais nag xam naa ne kooku soo doon mën ci moom wax ju jub la lay wax soo demoon Kaolack tamit noonu ak feneen loolooy sama problème ku nekk dafa am loo mën ak loo xam di ko gëstu mag ñi daal soo demoon teewoon di nga fa gis koo xam ne Njaasaan la jóge di fa sëy sëñ Babacar amoon na soxna su da ko jóge woon Njaasaan soo demee Yoff bii nii amoon nga fa koo xam ne day jël ay doomam di ko tudd waa Touba ak waa Tiwaawan ak yooyu loolu nag moo amatul léegi ouverture boobu yaatal foofu ne te du trait ku nekk téye li nga téye woon waaw ku nekk da ngay téye li nga téye su dee da ngay wérdu ay murit laa kese du wax ji wala tijaan laa kese da ngay jël wérdu ba pare respecté sa muqaddam ak sa cheikh ak lépp ba pare respecté sa ka nga dëkkal avant sa dëkkandoo ba pare respecté waaw balaa ngay wax réew mi ki nga dëkkal ba pare waaw. ok comme dernière question bu amoon tey ay qualité yoo xam ne gis nga ne marqué na la ci maam borom Touba yan la ak yan ngay dénk ñi nga xam ne dañu naan daa am ñuy gàmmo ji am ñuy ras dem. waaw mooy xam nga tamit ki bind. téere teg xasida ay xasida la bind. wax ci yonent bi. ñii ay tur yàlla. wax ci alxuraan. loolu la ñu war a roy ci moom. ne Xaadimu Rasuul la wax. mooy lan mooy ki mooy mbindaanu yonent bi au fond. mooy kiy liggéeyal yonent bi. xëccul cëru yàlla. xëccul cëru yàlla de. Xaadimu Rasuul la waxul beneen tur. am na ñuy woote ne man maa yonent bi am kii ni di woote ne man maay lii ak lii. mais moom dafa ne maay Xaadimu Rasuul donc loolu suñ seetee ci moom rek njàngat ju rëy la. maam loolu ku ko seet si ñoom daal war ko mën a naw. bu baax a baax a baax. bu baax. xam nga li gën a terre à terre. mooy gis nga soo nee Xaadimu Rasuul rek maanaam woyofal nga sa bopp. looloo tax ku ko topp ku ne nga gis ni ñuy def. nangoo toog ci suuf. looloo ko waral looloo jiitu. le fait que ka jiitu jàpp boppam ne mbindaanu yonent bi la rek. ku ñëwati nooy defati. jarul nga yéeg ci kaw. jaratu ko. am na solo xam naa nee nañ lu neex du doy mais dañ koy bàyyi mu tàggatoo ba beneen yoon ak yeneen i daje ñu ngi lay gërëm di la sant bu. en tout cas di leen baalu wax bu baax a baax a baax. xam nga jamono ji jamono ji ñu toll nii nit ñi dañu déngat sëriñ si. lu ne dañ koy def. yéen nag su ngeen jëlee occasion yu mel nii di ci tàggat nit ñi. di ci wax ci lu baax ci sëriñ si. ñu ngi leen di gërëm bu baax. bu baax a baax a baax ñu ngi leen di gërëm. di leen encouragé te xam ne neexul nag. xam nga déplacement neexul. daal sa essence ak yooyu yëpp. lépp ngeen def ko pour lan. nit ñi xam ci sëriñ si. ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. côté positif la ñu war di gis. waaw luy boole tarixa yi. lu leen di boole ma leen di ñemeloo. waa Tiwaawan di jóge fa dem Touba waa Touba jóge fa dem Kaolack. loolu la ñu war di sàmm. waaw loolu la ñu war di sàmm. mais lu leen di xaajale daal dëgg-dëgg bu leen ci dugg yéen moom. ñu ngi leen jaajëfal. incha allah noonu la ñuy def sax suñu sëriñ ba sëñ Habib tamit ñu ngi lay nuyuwaale au passage xam ne ci gàmmam ba tamit kooku moom sa waay la incha allah dinañ ko defaral surprise bu lay kontaan nañ bu baax a baax merci beaucoup baax merci beaucoup.